asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum mbokk àdduna asalaamaaleykum yéen ñi suivre à travers Kewel Info nee naa ne seen bi day weesu làmb day weesu actualité day weesu yeneen ak yeneen ñu mel di wax gars yi 300000 abonnés bi matal leen ko gars yi ba léegi ñoo ngi ci 200 et quelques mille abonnés mais 300000 abonnés yi gars yi matal leen ko ñu yéen lañ am yéen lañ fi nekkal gars yi abonné ji leen te dañ ñëw jàmm gën seet si ndaanaan bërekat le acteur de l'arène sama laam yi sax mënu gaa bu baax comme que c'est dans arène nationale am na acteur de l'arène cey gars yi di mu daw nii waaw boole maa lay fay ginnaaw bu sant yàlla jul si yente bi sant sama ñaari waajur yee di bëgg ñëpp di bëgg àdduna rawatina waa jaamu gën ñëpp maa leen di bëggee képp ki bëggee lis bu ndaw rek lis bu ndaw mu lay bëggee waaw li kër nga jógee arène nationale def fa jalo ji am solo sa diggante Aziz Banana ma ñëw seet si la nga ne ma kii su ma xal jàppee laam ji jeex lu ñu la déewoon la wala lu mu demee waaw donc avant tout moom Aziz Banana maa ngi koy kii waa waaw maa ngi koy jaajëfal comme bokk mooy loolu parce que mu bàyyi faa la quoi bu laa muy jàllee dafa maa woo comme naan mu ne ma mbër félicitation daal affaire yooyu noonu waaw moom sport day boole waaw moom jàmbaar la billaay maa ngi koy ñaanal jàmm la wax ne mbër soo amatee làmb yàlla na yàlla may ndam waaw yow jàmbaar nga yow si ko riyee nga waaw mais si kanam da ngeen di bëriwaat da jarul neexal de non dañuy bëriwaat man dégguma de mbër mën nañoo bokk maa yow mën nañoo bokk koñ wala ñu bokk écurie yaa ngi dégg nga jógee fa dem beneen écurie maanaam làmb boole ñu bëre mais làmb du rayante waaw làmb du rayante de noonu la demee nag mais sa diggante Aziz Banana kër nga bëre bu rëy mais doo lañ door ba nga bëgg a dee nag la door ba bëgg a dee nga ñëw bëre daan no garaawul loolu sëñ Fall ba tey rek mooy loolu mais xoolal mosul dee ngir boromam maa door ba muy bëgg a dee mais deewul waaw nice du mos a dee nag mais ni ngay bëree nag lu ko waral il faut que nga yow teg sa bakkan ñu door ba nga bëgg a dee mais bëre bi ngay resté mais noonu la loolu laa am bëre dégg nga mooy su mun naa xeex nag mun naa xeex bis ma xeexee wóor na laaj Fallou Mbacké booy kenn mosu jël billaahi noonu la demee nag caatu yoo fa ngay bañ mu dal noonu la demee nag mbër mu ndaw du xeex damay ñëw rek jàpp daan comprendre nga waaw may gaay fit booy ñëw leen waaw sa booy boobu noonu du ma tudd turam nag Arafaat Arafaat mooy seetaan arana sa day rey de mun daa yaakaar ne jigéen la ne balaa jibba bi da lay rey de doos boobu góor wooy billaahi booy boobu xamante ne bu baax du morom boo ko laajee lis mu ndaw booy boobu bant bu gudd la may laalee barki sëñ Fallou Mbacké bay laa yow mi din du jël avance bi dine wala mu waay yow kan booy bisu ma ko ne dine barki yàlla ma koy wàccee wóor na sëñ Fallou booy ay mafia dëgër lañu yor de waay yow moo man biir yëmbal am naa mafia bu dëgër lycée bëggoo jàng waaw ay Babacar Sadikh kooku moom xam na ko bu baax waaw boo demee si aada bañ a tudd waa mafia aada Fass di ko jël si non waaw boobu français la billaay dawul dërëm si xarnu bi booy ngaaxa nga booy ngaaxa bu bon nga dawoo dërëm da si ndànk rek mais nante yëmbal waaw kooku français la naa doo léegi aada su ma ko jàppoon nga xam ne ngaaxa la aada bu ñu la joxoon avance am léegi yow am nga fi jël kon man aada soxla ma ko de soxla ma ko xam nga laa soxla sur 205 laa soxla papam foofu moom ak góob nag sur 205 moom sëñ Fallou Mbacké billaahi wallaahi taala sur 205 su ma ko jàppoon dama koy daan li ma lay wax ni fu wóor laa ko xanaa lu mu bëre moo di fëggale ke rek moo tax nga ne boo xëtee da nga koy daan waaw kooku day mbër sur 205 kooku day mbër ñooñu ay mbër appartement leen naa mooy nii moom mer na fanaanoo la genn fanaanoo mer na de sama bët tegu ma ko si Ada Fass man kiriku laay wër wala sur 205 wala Diop 2 bëgg nga lu wow de te nga wax lu mën a nekk ba stratégie ngay teg man lu xeere laay wër wow koŋ li Ada Fass léegi Ada Fass kiriku Ada Fass wëruma ko doo dégg Ada Fass man wëruma ko liggéeyantuma ko sax man yëguma ko mooy wër di wax di ma tuddee ay tur yaa ngi dégg di naan ay motoro laa xam wala lan booy su ma la tàncee li nga wax ni na nga ko waxaat barki sëñ Fall ba ma jàpp lu mu bëgg coow waaw dégg nga li nga wax ni su ma la jàppee na si jaaraat maanaam moom dañuy daje si fee dîner dañuy daje mais dara du xew waaw dara du xew waaw lu nga yaakaar dara du xew booy bi dégg nga ma de booy bi su ma ko jàppee carrière am laay yàq si tànk yi fii laay dagg karaj kek fii laay dagg ba fii mu nekk handicapé nag noppee bàyyi làmb billaahi Adama du yaaxee bàyyi loolu làmb waaw baax na du ma ko bàyyi loolu làmb de mais sur 205 naa ko bàyyi loolu làmb waaw bàyyi ngay wax barki yàlla naa ko bàyyi loolu làmb Ada Fass ma wëruma la sax man yow yemoo ma fii
kenn nga jógee arène nationale liis na bërëb am solo mais liis na est-ce que jotu instant nga jàng xeex. non baax na nañ dawal rek xam nga gars yi instant yii nii maa ngi dem comprendre nga ñi may dóor loolu mun naa fayu taru loolu mun naa fayu de mais sa xam rek daa diwoo xaw ma laalo xaw ma comprendre nga wóorul quoi te man yaa ngi gis lu may daj samay làmb comprendre nga booy dem maa yaakaar ak mbooloo ma indi saat bi si mbër mu ndaw léegi du ma dem di sacrifice sama làmb xam nga di jaay sama làmb damay def lu dal sama xel xeexal laa mën xeexal laa mën. amoo garde. billaahi yow amoo garde da ngay bàyyi sa garde gi rek ñëwee dóor def yëf pokombaam. nañ ma dóor vas-y maa ngi nii. ki ne ko da nga tasanteegul nag borom kuy woowu. waaye man loolu dama ko tul nee naa la konkoron xeer da koy toj yaa ngi dégg te lu woo koŋ ak kii xanaa may nii. acteur la national bi. acteur baa ngi nii de nee naa leen maa ñoom si biir film bi du ma si mooy nit ñëpp laay bëm. cin buy bax amul ruq buy sedd fépp ay tàng xanaa doo dégg. apa acteur ban slogan bees ngeen créé. waaw madada man bi madada man ma tee. boobu Dame Junior ngeen sàcc. kan Dame Junior moom yooyu. kii kooku. Dame Junior. madada man mët bi mëdaa bi. moom madada man ma tee bi loolu dafa yàgg si man barki sëñ Fallou Mbacké mais maa ngi yeneen yoo xamante ne xoolal bu ma ko wax sax su ma ko waxee maanaam su ma ko waxee instant yii nii maanaam mooy loolu non instant yii ba lambu taxaw laa koy wax. ay code ngay dóor. ay code laay dóor lambu taxawee rek ma génnee ko. mais lis fu mu jëm. waaw lis instant yii nii mooy lu ma la wax rek ku su mel ni ay Siré 205 comprendre nga ay kiriku bu Siré sax bu ñëwee may ko sens bu Siré. bu Siré ma ngay message bu Siré kay moo lay message. démb rek envoyé message bi man daw ma yooyu ma am xaritu mbër waaw man topp ma yooyu. man ku ñëwoon may bëre ak yow. étranger ngay teg bu Siré envoyé waa jaamu ngeen rek doy na ma xarit. waa jaamu ngeen sël mool na waaw mais topp ma leneen. jaamu ngeen sël. sël instant lis fu mu toll nii ay ñaata séance lay dóor. instant maa ngi dóor ko lu ma doon dóor rek. ay ñaata. ay 2 séances rek. waaw man naal ak kii man nañ suwaa bi. boo amee lamb mooy daw su ma amee lamb mooy loolu mooy continuer rek day woy di woy waaw. yow loo xew. booy bi day feccali rek xale la dañ ko yónnee yaakam di ko mooy bébé lis dañ ko jox moromam yi. bébé Ada Fass na ñëw ñu bëre promoteur yi seeti nañ ko mu delloo avance bi. bébé Ada Fass ñemewul booy bi barki sëñ Fallou Mbacké booy bi bëreegul sax. mooy booy Ada Fass boobu ne ci làmb ji di dagg yaramam di wax rek. voilà mooy booy boobu noonu nekkoon ci arène nationale bi di am lu muy wax. nee bu wàccee arène nationale day yëngu. non xanaa bii daa fàtte bii du yooyu de. mooy acteur arène nationale bi. bii mooy acteur arène nationale bi ki mooy pël bu rafet barki sëñ Bamba Mbacké. kii nee naa na ay moromam jël ko bëreeg moom. booy bi li mu jot a bëreegum nii ci arène bi nii kaa ma xamal la benn affaire de bëreegu ko li mu bëree ci mbapat bëreegu ko ci arène. barki Sëriñ Fallou Mbacké dafa tooñ mbapatam maanaam li ko topp nii maanaam waaw. li fekkee nga fu muy bëree mbapat. ban bii kii ñoo ko yar maa ko mag fuuf ñoo ko yar kon kii amaana image jaralu ma toog fi di wax ma la suma naka su du noonu booy nañ ñëw jël ko bëre ak moom loolu mooy wax ji. mais li naka lay dundee quoi koñ. jàmm ak salaam yar ak teggin damaa nekkoon ci yoon lu tax ma dagg yoon wàcc ñëw toog di wax ak yéen c'est parce que moom la bu amoon leneen lu mu incarné ci koñ bi nii laa koy rombeeg 180 bu ma séenee lu mu sori day jàdd ñëw jox ma li ma moom mook ay moromam yi nekk ci gox bi kon tey ji ñun amuñu lu dul waa jàmm gën lamsaar si te naan la booloo jàppale suñu bii parce que bii nii man la su mooy loolu amoon nañ fi ay mbër parce que lamsaar da daan génnee chaque année benn vedette mais ren dañoo génne ay mineur lañ génnee lu ci mel ni ñoom Sentel numéro 2 ñoom Abdou Yëmbal am na lamb moog Sora. waaw loolu du fee booy. laa bu ju métti noonu. kooku sama doom Ndiaye production le 13 avril. non yow booy yooyu noonu. booy yooyu maanaam mooy ñëw produire ñoom Siteu bi fi génnoon. xam nga ñoom Siteu ñoo génnoon 2010. dañ kaa joxoon avance mu daw avance général Pikine. non général Pikine moo gis booy bi jóge Angale ba booy bi wàññi yoon daw génn. booy bi doon dóor Gambie la gis booy bi daw génn. mooy booy bi ñu ko joxoon. barki Serigne Fall. non yow déggoo li ma la wax yow sama booy nii yow maanaam fii nga ko fekk ni sa du aar bi man balaa mu maa gënaloon dëgg nga fekk leen équipe lamsaar booy takk ngemb booy lundi la ñuy physique ak vendredi lu ko dalee mardi ba jeudi booy dañuy contact ba 19h. Tidiane Faye da leen di bënn moo leen yor ñuy bëree. professeur Tidiane Faye. waaw nga nekk ci tàkk ci keppaaram keppaaru Tidiane Faye keppaaru ñoom fëga la keppaaru ñoom Siteu. booy bu ñu mënu bëre ñu wax. booy bu ñu mënu bëre dañ ñuy tooñ barki sëñ Fallou Mbacké fii ku la gën a ndaw day bëre koof booy seen yaram loo ci laal dañuy bëre. billaay wallaay wa taalaay li ci lis njaago yëpp a ngi ci bii. premier combat damaa jombal li ma yuuxoo tey ma ko bii mooy bu dëgër bi barki alxuraanu karim
xaw ma Mara si jàpp xaw amaana nag benn affaire la ñuy jooy quoi mooy problème mu jàppale la ñuy jooy ndax góor yàlla yi ñoo fi nekk di cotiser seen i 1000 ñii seen i 2000 yéen waa gox bi la ñuy ñaan suñu borom ngir jëmmi yàlla yu ne ngeen génn ngeen jàppale ñu booy yi nii parce que ñii ñooy dooni ëllëg lu ne parce que tamit yaakaar naa ne fu ñuy dégg mbëri mag yi war nañ leen fa mën a dégg parce que nee nañ xale mooy dooni mag ëllëg kon yaakaar naa ne jàppale ci say weewu tànk bay ci say weewu tànk la ñu wax kon jàpp naa ne nii heure bi lañ leen war a mën a teg loxo dooleel leen kattanal leen bu ñu bàyyi ba ñu doon dara ku nekk bëgg cee feeñ parce que booy yi ñuy ànd ay xale rek lay àndal mooy booy mafia bi toog fii ci buntu jàkka ji fii booy yooyu noonu booy CFA bi booy lay ceeneel xam nga ak gars yi fii ci kenkaayat beeg ñoom Idi Ndiaye ak góor yàlla yi non booy bi du ànd kuy tux du ànd kuy naan doxuñu sax ci yooyu noonu kii boo ko xoolee xam ne kanamam gi mooy loolu noonu géemu sax ci yooyu noonu ba ci sëñ Fallou kii solu sax talu ko mënul sol lu ànd kon kooku daraay àdduna safu ko ñaanal la leen ma ko waay sama pël bi ba ci sëñ Fallou Mbacke. mais yoon bu mu jëm nii gëm nga ne dana dégg roi des arènes. kii déggoo li ma wax li mu nekkee nii bu ko bàyyiwul barke alxuraan leneen lu roi des arènes da koy dégg. li mu nekkee nii bu ko bàyyiwul. kii déggoo li ma li mu jàpp nii bu ko yokkul du ko mës a wàññi incha allahu rabi yéen di kontaan si yéen di kontaan seen site bi macha allah ah. Kewel Info ñu ngi leen di bëggee di leen tiitaroo di leen safoo di leen ndamoo barke sëñ Fallou Mbacke jàmm ci yéen kontaan nañu mbër yow nekk ci rek yow yaa salaam. mais Liss sànq dañoo gis avant émission bi di commencé ñu gis ak benn ay maire naan dañoo war a ñëw seedal la lu baax naka nooy di dégg maire yi booy ku la gis rek il faut mu wax sa jikko xamante ni lu rafet la lu baax la looy dund ak maire yi. non maire yi jàmm salaam la dund ak ñoom jàmm salaam yar teegin waaw maire moo doon jox li nga moom waaw moo tax amaana ñoom tamit ñu bëggal ma seen bopp waaw mais nag macha allah tamit ñoom ñu nekk ay nit ñi baax. waaw nit ñoo xamante ne ñoom mooy loolu quoi ay borom baax leen comprendre nga moo tax quoi man fii nii ñi xool amuma xëj ak seen du mbokk du jaambur ñëpp laa sekk ak jàmm wallaahi lazim waaw man dox ma si yooyu kii maa nga jaajëfal sama grand bu baax la Baye Modou mi waaw borom baax la quoi. bu ko neexoon romb bañ a seede. waaw bu ko neexoon romb bañ a seede quoi mais mooy loolu waaw def na lu xeere nag. waaw lu woo koŋ. mais lii fi mu jàngee bëri. non lii fi mu jàngee bëri ginnaaw géej. waaw ginnaaw géej moom mooy fan. ginnaaw géej fu ñuy béyee yambaay xamoo ko. foofu mooy fan. waaw yow loolu ngay tàll ba caaxa njaay waaw. da ngay bañ gars yi ñoo fa jàngee fu bëri. noonu la demee nag waaw mooy loolu. mais dara man daal maa ngi fi rek maa ngi fi bu ñëpp waaw xaaruma fi ne benn mbër man ku ñëw damay bëre ak yow maa yow ñëpp laa yemale man moo tànn boo xoolee sama ñaari lamb yi rek nga xam ne man tànnu ma comprendre nga waaw voilà. waaw maanaam man daanu ma benn médd waaw sa booy boobu mooy jàpp ay médd di leen daan xaw ma aada faas xaw ma ay médd kan kuy mbër kan daanu fi yanda barki dem yanda maanaam yanda ay douze la doon fa weer arène nationale moo dal lam xam ko comprendre nga waaw moo dal lam xam ko ak kala bi daanaat premier combat am kala daan kooku français la kii nu tuddati sax jàppale le ma kan waaw kooku français la waaye français boo xam ne kooku dégg ma ne signature bi soo yi da koo napp lamb ji soo yi da koo kii kii laaj ay Papa Sida ay Laurent Ndiaye ci gide caacoo kay nga xaar xam ne kii pare na bon Laurent maay buntu bi na ñëw maa koy may chance xam nga maa ko raw si lamb bu ñëwee maa koy may chance du ma ko dangu aara ne techno yenn marque nga ne techno non Motorola la wax iPhone la man iPhone la dégg nga iPhone daa gaaw a yàqu iPhone la quoi Samsung la daa mel ne mais yow moo nga yor mais day gaaw a yàqu moo nga yor daal sànni ko léegi wala nga may ma ko ay moom dara sànni ko wala nga may ma ko mais li ginnaaw ba ñu waxtaanee si làmb ba pare ñëw si actualité ñu wax si benn cas mi kaaw Fallou Fall du yëg nga affaire bi nu demee te waaw Fallou ñu dañ kaa jàppoon 5 ans gars yi bàyyi mu seet ñu bëgg kaa dolli yéen 10 ans looy wax si loolu non xam nga man fekkee wu ma ko xam nga bant xaw ma lii mais fekkee wu ma ko waa mais en tout cas dama koy ñaanal jàmm moom Fallou waaw bu dee nattu la xool yàlla na yàlla tegil nattu bi ñu ngi jëm seen naa Mohamed waaw lakal farlu yaa mutaaru yaa sayyidal wara bu ragal dara billaay aduna yàllaa ko moom waaw di fa génn léegi incha allah yàlla baax na fere jàmm si yow moom daa feeñ rek mais am na ay morom yu fi tëdd comme noonu de waaw bëri na parce que man jaar naa fa ak keneen waaw comprendre nga man jaar naa fa te pas jaar wala ñi tëj ma lu bëri mais même pas 2 ans génn naa comprendre nga parce que man foofu may dugg 10 ans la mu doyoon 10 ans mais amul fa 2 ans voilà yàlla ate dëggam waaw noonu lay demee rek mooy loolu Fallou dégg ma de 15 ans la tëj
15 ans incha allah rabi lii maa la ko wax takkal téere 7 ans sax doo ko fa am billaahi wallaahi taalaay waaw. loo koy defalee. non dama koy ñaanal jàmm rek ah dëggal ma dama koy ñaanal jàmm yàlla jëlee ko fa si jàmm ak salaam waaw kese. mais ñëw actualité lamb si diggante Franc Ama Baldé. lay wax si lamb jooju. ah que le maire gañ daal man jaamu ngeen rek man lamb moom jaamu ngeen doy na ma si quoi. doomu dàngu caatu yow. que le maire gañ. que le maire gañ. que le maire gañ. mais xalaat nga fa dóor mu daanu. waaw waaw loolu ñoom ñaar kay mooy loolu. ay xeexkat waaw lañ moom. ay xeexal lañ ay bërëkal lañ waaw en tout cas daal que le maire gañ maa ngi leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp. 30 secondes Ama Baldé kee wax nag ak Franc gëm nga loolu wala. aka mën a nekk doomu Falla bi ngay waxal de mais 30 secondes. pël bi kooku du kenn te kenn du moom en tout cas daal waa ji que le maire gañ. Liss Ndiago wala Lac Rose. waaw yow moom nag loolu benn jooy la kaa dégg waaw jàmm nga. sa xel dalu état bi gis nii sa xel barki dalu. sëñ Tuubaa Mbàkke Liss da koy daan lii maa la ko wax. wax li Lac Rose bëri Fils de Balla. ah loolu mooy kan. Lac Rose naar sokaas Jackson. Lac Rose naar sokaas bu ma ko jàppee da koo ñus daan dalu. waaw loolu yàgg na. ah loolu yàgg ngay wax jamono waaw yow jii lañ bàyyi lay wax. wala bàyyi ma maanaam ay yàgg na lu yàgg fii dara yàggu fi de. laamu jooju du luy yomb de. fii dara yàggu dara du sedd foofu noonu su ruqee. waaw incha allah daal le kii la lamb ji kañ la sax. le 7 février maa ñaanal Liss Ndiago yaa ma yàlla may ndam bu sedd guy waaw ñus daan la ñu woote ñus daan waaw ñun bëre yoon duñu tarele Lac dañ koy gém Arafat dañ koy gém waaw Lac dañ koy gém Arafat dañ koy gém Lac Rose waaw ak Arafat waaw ñun waa Fass duñu daan mais Lac Rose bi kay man moo ma jaaxal moom boo leen génnee moom teg leen dëmm. waaw yow Lac Rose bi. lamb ji méttiwul de billaahi lamb ji méttiwul lamb ji méttiwul est-ce que nekk état bi Liss da kaa indi woon rek pour fuuxal Lac Rose pour mu jàpp nii la mel mu dem changé waat yaramam. non mooy loolu sans xuuxal sax état boobu noonu dégg ma de état bi da ko entraîné da koo liggéey maanaam dégg ma de kii moo gaaw développement bi moo gaaw waaw moo tax bëre yi nekk bi di moo tax bëre yi nekk bi di xam nga di gaamu booba léegi dag seen yaram naan ay maam ak xaw ma lan waaw mais en tout cas xoolal waxkat yi kenn leen teree wax waxkat yi moom kenn leen teree wax mais gars yi xoolal bu ñuy wax ngay jëf mooy loolu noonu. après bu yàggee wax ji feeñ. voilà li wax sa doomu ne Laurent Ndiago war a bëri Tigre Thiadio waaw maa ngi koy ñaanal ndam Laurent yàlla na yàlla may ndam ndamu seddu guy waaw Baye Fall nga. ne lamb jooju lamb yërmande la de. ah. Tigre Thiadio ak Laurent Ndiago lamb yërmande la de. yërmande amu si lamb. yërmande mbër dëmm la yërmande amu si lamb. ndax ñoom ñaar si luñ jógee daa métti. kii jógee si ñaar defe xaw ma ñett defe. non mooy loolu en tout cas daal man Laurent maa nga ñaanal yàlla may ndam bu seddu guy Ndiago or bi waaw yow bu rawal dara at na yàllaa ko moom jàmbaar la quoi borom baax la damay woo di ma conseillé quoi xam nga di ma wax loo xamante ne nii te moom li mu mos a wax rek si àdduna gis naa ko waaw lépp lu ma mos a wax si àdduna wala si làmb man gis naa ko quoi waaw gis naa ko waaw Liss Ndiago su ma amee conseil moo koy jox moom mooy waaw leen la quoi na ñëw teey rek waaw teey ku xool mu teey moom wax ko dara waaw te encore tamit Liss ku la ne yaa mun Lac Rose da lay nax waaw man mii maa ngi wax mais sama bëgg rek laay wax comprendre nga mais dama lay ñaanal ndam man acteur bi maay wax ak yow nag comprendre nga dama lay ñaanal ndam waaye mais Lac munoo ko de munoo ko na nga taxaw dëggal sa bopp bëre mais tamit bul jaay sa làmb waaw bu saasaa sa làmb bul topp ñuy xool ñu leen naan ay yaa ko mën ñooñu bëgguñu la waaw waaw moo la mën a wax fi ngay toogee n'est-ce pas yaa ko wax sa bopp jeex na géem noonu la demee nag yow daal jox ko cër grand kee mooy loolu grand frère la yaa ngi dégg jox ko cër rek ba jàppante moom comprendre nga diree comme tafaati lu muy def direeku yi li ko may direeku yi bul gaaw a def 4 appuis parce que boo defee 4 appuis kon maanaam xoolal da ngay may gars yi lu ñuy wax instant maa ngi dégg ñu naan xam nga da ngaa diis xam nga loolu diisoo comprendre nga lamb ji 4 appuis comme boog bu si amee rek kon mooy loolu noonu waaw voilà mooy loolu man daal am naa yaakaar daal lamb ji bu jeexul si 4 appuis li sa doomu daanu da ngay doomu daanu. waaw. doomu daanu. li wax dëgg yàlla. waaw li may wax dëgg yàlla avant tout waaw damay bëggee ñëpp daal di bëggee sama yaay Mère Thiané Wade comprendre nga waaw ak Père Galaye di bëggee ñëpp di bëggee ma fi ak CFA bi ak top 4 bi waaw parce que man lu mu métti tamit ñoom dong laa gis waaw ñun instant yi mooy loolu amuñ kuñ jàppale amuñ kuñ taxaw suñu làmb dañ xool dañ siy wét dañu gis benn grand frère duñ gis dara booy ndey ñoo jaayande waaw su mel ne mu fi CFA bi ñu maa leen di béy bu baax a baax
top 4 bi dal firi bi ay ñoom Pape Ndaw comprendre nga ñoom am ñoom maa ngi li bëggee waaw ay Pël Bamba ay Yële Baba Idi Ndiaye Sëñ Fallou. ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñëpp di wax gars yi abonné leen 300 000 abonnés yi matal leen ko ñoo ngi si 238 000 abonnés waaw 238 000 abonnés 300 000 abonnés yi gars yi matal leen ko di wax gars yi rendez-vous le 13 avril Mame Balla le 13 avril Mame Balla top 5 ak ki nga xamante ne mooy Anaconda borom Parcelles Mame Balla borom Pikine borom Guédiawaye Dame Junior Ama Weerax boobu damay tudd sax fii xaaral ma doon ay jaxsu gi ay jaxsu gi ay yooyu noonu ay mois jéeri comme ba Ama Weerax Dame Junior lamb jënd dëgg ngi noonu lamb jooju waaw Ama Weerax am na doole mën na bëre mais Dame Junior saa si biir géew sant Junior sura mbër dara Pikine bébé bismi raaroon na mais ñëwaat na si lamb xam naa retour moom narta yomb di wax gars yi di nuyu tamit sama patron moo may jàngal lépp muy Xalil moo may jàngal cadre di ma jàngal wax di ma jàngal lépp mook Habib di nuyu sama patron Farma Dia xam nañu koy waxee français di nuyu déedéet mag bi nag Fallou Ndiaye borom Ndiaye production di wax gars yi jaajëf waaw ni ñu koy waxee Potorel lii sax nga wax ne ne Potorel lañ koy waxee gars yi jël leen boobu li ne béykat jigéen Potorel lañ koy waxee di wax gars yi jaajëf